la fës ci yéenekaay yi moom lañ leen di dégtal. Mouhamed, l'Observateur lu fës ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy xibaar ne bor yu bari tax na ëllëgu Sénégal ci wàllu koom nar naa taq suuf koom-koom googee mi ngi koy waxtaanee ak docteur Papa Demba Thiam di économiste international li waral Sénégal suubu ci jafe-jafey koom yi wala waral naral suubu ci jafe-jafey koom mi ngi koy leeral moom économiste bi. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne kii di Ndella Madior Diouf war naa taxaw tribunal 10 décembre chambre d'accusation fa lañ koy àtte moom Ndella Madior Diouf. L'Observateur mi ngi ñuy tàggeet Amboura Sarr mi génn àdduna naka démb. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar it ne yéene ji mooy histoire Thiaroye 44 ñu dugal ko ci li ñuy jàngal gone yi loole ñu ngi ciy xalaat. Le Quotidien ñëw ak ñun ci levée fonds ci wàllu marché UEMOA état bi la mu ci doon séntu mooy 25 milliards la mu ci am mooy 0 franc. Le Quotidien xëy ak ñun ci xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy dugg ci l'école teel a bàyyi li koy waral bokk na ci teel a ëmb wala bokk njàng mu dul yegg muy xam le ne daal bari na lu toll ci 1 million doomu aadama ci gune yoo xamante ne ñu ngi ci danger. Tribune xëyëb laaj bi mooy nee nañu Sénégal dañ fiy defar bari di pétrole yu bari lu tax carburant bi courant bi di gën di seer loolu la xëy di laaj. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci vote loi finance initiale 2025 bala ñu cee mën a yegg gis na ne daal am na yu bari yuñ ca war a mën a lijjanti course d'obstacle loolu la ko tuddee. keneen ku gis obstacle feneen moo di enquête. Assemblée nationale ak haute cour de justice ba ñu fay wax nee na mooy chantier bu mag ci wàllu justice bu assemblée war a lijjanti. Les Échos xëyee kàddu yu bàyyeekoo ci Maïmouna Ndour Faye mooy borom 7TV ak AZ Actu yi nga xam ne dañ leen a génnee ci liste média yi ñu nekkoon ñoo conforme ak code de la presse. Maïmouna Ndour Faye weddi na loolu ñu wax ba noppi joxe preuve yi firndeel ne 7TV ak yamu àndal lu valable lañu ci réew mi. Las xëyee kàddu waxtaan boobu seq na ko ak Aminata Touré jëm ci topp guñ naan dañ koy topp Macky Sall. Aminata Touré mi ngi théoriser haute trahison. Las moo ko bind. Babacar Gaye ci xët mu njëkk la Public ay rëq-rëq yooyu nimmiku na ko ci ñaari projet de loi finance loolee la feeñal moom Babacar Gaye. Témoigné xëy nañu xamal ne lu ñeel reddition des comptes daanaka dossiers yi Macky Sall soonu woon teg ca concam yëpp lu Ousmane Sonko génnee fëgg tegaat ci taabal ji ngir ñu lijjanti ko. Point Actu di lijjanti ñett ñi ana fan lañu féete muy Matar Ba Yakham Mbaye ak Cheikh Kanté daanaka ñu bari ci ñoom bi Macky Sall wàccee lañ leen gëj a dégg lu waral noppi geeg cell gi moom yéenekaay mi ngi koy waxtaanee. Source A xëy di ñu xamal ne jëye ji amoon ca kax ci 11 novembre ca Mbour mu dig lakk gu fa amoon ba seen nas ndaw ak juróomi doomam ñàkk ci seen bakkan am na leneen lu yees lu ci am. Source A mi ngi ñu koy xamal. lii Quotidien dikk ak ñun ci rapport production Sangomar ci weeru novembre lu jege 3 millions yi baril de pétrole la ñu defar ci wenn weer. Yéenekaay bii di Soleil li mu xëyee mooy loi d'amnistie bi ndax des ko fiy jëlee wala ndax dafa am luñ ciy dindi nee na anam wi ñu ko war a doxalee daal ak réero ak ñàkk déggoo am na ca. Record dikk ak ñun ci kàddu yu bàyyeekoo ci Ismaïla Sarr nee na jamono ji jot na nag ci mu wane fi mu mëne ak li mu mën loolu yéenekaay bi bind moom Record Alaaji Babacar Fall.